mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV dangay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. maa ngi lay fay. tey jii tolluwaayu politique bu Morolan politique Sénégal xam nga ñu mën wax entre Pastef coalition Diomaye. tey jii nga nekk coordonnateur Pastef moom. diggante Ousmane Sonko ak président Diomaye. ñu gis ni tey jii am na lu dox seen diggante ba ñu wàcce premier ministre. yóbbaale ay ministres tey jii. en tant que responsable Pastef Morolan lan mooy sa taxawaay tey yaa ngi ci Diomaye wala yaa ngi ci Sonko. tontu bi leer na dama lay wax léegi man maa ngi ci Sonko te ci Sonko laa mës a ne ci moom la ñuy nekk ndax moom la ñu xam xamuñu Diomaye Sonko la ñu xam ndax Sonko moo ñu ñëwal ba Morolan cër gi mu ñu jox ci parti bi moo waral mu def loolu. kon Sonko la ñu xam moom moo ñu joxoon Diomaye comme membre du parti wala ba yëf ya méttee ba dañ ko waroon xañ moom mu tànn la vérité ak doxal démocratie buñ fi toxal benn élection pour sama jëmmi bopp waaye nan fi def élection ndax projet bi moo ñu soxal du sama pal moo ma intéressé loolu Sénégal gépp yëg xam nañ ko bu yàlla dogalee nag mu dénk nguur gi Diomaye ak ndénkaane kese la donte lay ay vote la ba Diomaye lañ fal waaye bu kenn fàtte ni Sonko moo joxoon Diomaye à travers une vidéo mu ni Diomaye laa tànn bëgg naa ngeen votel ko Sénégal votel ko à 54% donc légitimement Sonko mooy président au Sénégal donc légalement nag ak vote bi président Diomaye mooy président moo ko may cërub moom mu mën a limoger ku ko neex bu ko yàlla xiiree mu limoger ki nga xam ne moom moo ko fal du tax ñun ñu topp ko ñun ki ñu xam mooy Sonko te itam yàlla na ko fi déegi bàyyi yàlla sàmmal ñu ko ndax moom lépp lu mu ñu wax dëgg la lu mu ñu waxagul sax moom la ñu gën a gëm rek lu mu ñu waxagul donc ci Sonko la nekk dara changé wul ci li nga xamante mooy nekk suñu position au niveau de Morolan mi ngi ci ginnaaw président Ousmane Sonko loolu daal la ñuy xamal tey. gis nañ ni depuis ay at Pastef rek ñuy gis maanaam Pastef Morolan. ñu gisaat coalition Diomaye président ki nga xam ne mooy soxna Oumy Sène. waaw. duggaat ci géewu pol yi day mel ni seen liggéey day door a tàmbali. waaw tey jii li ngay yóotu moom lay yóotu moo féete parti au pouvoir. te du ma ko waxee ni nga ko waxee que suñu liggéey day door a tàmbali ñun ña nga ca lan ne woon moom moo ñëw kay dugg si ci langue politique bi te li may wax en français mooy le ridicule ne tue pas mooy que ñun pourtant ñun ñoo wonale waa Morolan Diomaye Sonko maanaam di battre campagne dëkk bu ñeneen ñi dugg ca xamal leen ni votel leen Diomaye mooy sunu président waaw léegi ginnaaw si loolu ba ñu far Diomaye kan mooy jóge fee ñëw ni man maa fi toogal Diomaye loolu on ne comprend pas nit ñi nag le ridicule ne tue pas bon mais xam nga loolu mooy li may wax rek le ridicule ne tue pas coalition Diomaye coalition bi Pastef moom moo ko moom en réalité moom moo tabbu Diomaye pour mu nekk président maintenant bu ci opportuniste yi bëgg a profiter nag donc élection yi fal nañ président Diomaye ñu ñaan ñenn ñi pour seen intérêt crypto personnel tàqali ko am nekkul woon mukk li ñu ñaan waaye yàlla dogal na nag Diomaye jël na yoonu boppam comme jël na yoonu boppam nag buñ ko sañee ñoom biir Morolan ñëw wuyoo coalition Diomaye président ba mën fee wax dara sàkkamtuma ñun ñu fi nekk ci ay at nag di ko gëmloo Morolan day ba ñu fal ko donc ñun ci yoon woowu lañ nekk pour changer la donne au niveau de Morolan te on est prêt pare nañ ci yoon woowu lañ nekk dara duñu changer tey lañ ko gën a gëm Sonko jusqu'à la fin incha allah. en tant que coordinateur ñëpp ñu ngi naan instant bi complot moo nekk seen diggante Diomaye ak Sonko kii dañu bëgg a dàkk opposition bi. non du complot. du complot gi mu mën ni benn yoon complot la en tant que membre du parti te ni yëf yi demee nii kenn mënut a jàpp ni complot la bu amee bu dee complot dina bett ñëpp te bu boobaa expliquer ko day jafe ndax lii tax ba ki nga xamante moom moo la fal nga limogé ko justification warul nekk complot kese donc loolu c'est pas de la politique donc wor gi ñuy wax du côté de Diomaye boobaa moom la ñu gis de l'autre côté rek te boobaa wor askan wi lay doon ndax faluñu leen pour que ngeen di compléter ci kaw askan wi loolu moom serait pas bon et je ne pense pas que c'est comme ça donc parti Pastef mi ngi continuer yoonam taxawal na coalition apte ba démb fal nañ président à travers le congrès le 6 juin donc loolu weesu na actuellement président Ousmane Sonko mooy président parti bi donc ñoo ngi jëm ci yeneen échéance ak yeneen organisation ci kanam incha allah sur la vente des cartes et des bracelets incha allah ci loolu lañ nekk. est-ce que amuñu ñu propose parce que fi mu toll nii Diomaye Pastef benn lañ woon Diomaye bu demee xëcc coalition est-ce que coalition bi mosuñu ñëw dinañ proposer pour ngeen nekkal waa Diomaye président. déedéet jamais ba léegi amagut te jàpp ma ne
moo nit yab nañu yab gu toll ne ñun fekk ñu fiy taxaw wuyoo Pastef mu ñuy woo di ñu yóbbu ci beneen coalition loolu dama tooñ lay doon sax bu ko nit dee xalaat def sax bu dee dégg nga sama vidéo bu ko xalaat ndax ñun dara du soñ changer suñu position la ñu ne woon ñu gëm ko moom lañ gëm ba tey nii ca la ñuy nekk Pastef moo fi ne te Pastef moo ne ci nguur gi Diomaye moo changé ne ci leneen mais Pastef moo ne ci nguur gi moo nekk assemblée te loolu lañ gëm dara du ko changé donc on n'envisage pas dem di topp ci beneen coalition boo xam ne daanaka inexistante Pastef mi ngi fi am na fi appareil électoral am mi ngi liggéey biir Morolan ñëpp xam nañ Pastef biir Morolan te encore en rappel 4 élections yu mujj biir Morolan yëpp Pastef moo ko gagné donc du tey la ñuy toogaat di xalaataat demaat ci ànd ak ci beneen coalition pour wax ñu leneen lu ñu gëmul ñun Sonko lañ gëm ci lañ nekk Pastef. bu ñu leen proposé woon poste tey poste ministériel wala directeur tey jii. jaru ko xaaruñ ko ci bëgguñu ñun on est dans Pastef bu ñu tàbb ci dara xaaruñ dara ci Diomaye pour ñu tàbbuñu Pastef lu ñu tab cër bu ñu Pastef jox nañu jël mais pour le moment moom xaaruñ dara ci Diomaye ak coalition pour mu tàbbuñu donc ça nous le disons haut et fort parce que suñu ligne bi lii la ñu dicté moom la ñu président wax nekk leen ci parti bi ànd leen ak fulla ak fayda ak ngor jom am na loo xam ne dañ koy jomm nañ ko daal Pastef lan wax Pastef moom moo fal président bu président bi doxalee neneen nag tey Pastef ne fi Sonko loolu la ñuy yàgg jàngal du ay poste moo ñu intéressé ndax waroon na fi nekk député mu bàyyi ko nekkoon na fi maire mu bàyyi ko jox ko keneen war fay nekk député mu bàyyi ko jox ko keneen waroon nekk président mu bàyyi ko jox ko keneen du question de parti poste mais question de lan la lii ñu parti bi ñu war a doxal ak projet bi nga xam ne moo war a indi changement et développement dans le pays ci loolu lañ nekk duñ ko changer donc rien nous attendons rien de la coalition ci ay proposition wala leneen ñun gëmuñu loolu daal parce que effectivement bon ku mu neex nga nekk candidat ci élection bon ñoom sañ nañ ko mais Pastef Morolan day dem ci élection yi maintenant ku mu doon Mohamed Fall wala keneen en tout cas Pastef Morolan je serai candidat à la candidature pour bañ ni man maay candidat wu Pastef Morolan parce que élection aussi dafa am nun koy doxale du da ngay xëy rek ku mu nee rek nga xëy décréter man maay candidat ta alors que yow ak nit yéen a bokk parti bi il faut que nga respecter nit ñi man mën naa nekk candidat Habib mi mën na nekk candidat madame mi ci yàdd mën naa nekk candidat bés bu ñu waxtaanee ba jiital kenn rek moo war a jiite boobaa dinañ xam kan mooy candidat mais ala kulli haal rek Pastef day am candidat te dañuy woo ñëpp ñu ñëw bokk ak ñun ci liggéey bi mais bu ñu xalaat mukk ni Pastef du bokk keneen comment dirais-je nu mu tuddee ça Oumou Sène yàlla na ko yàlla yokku wér am na sañ-sañ mu dem ci coalition wala keneen ak keneen en tout cas nous confirmons notre position et nous préparons les élections loolu moom yàggatul incha allah ñu jàkkaarloo ñëpp. merci beaucoup vraiment merci à tout le Morolan merci beaucoup. Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.